salaamaaleykum gars yi maa leen di nuyuwaat di leen ziar jox leen seen wàccuwaay gars yi xëri la setub kocc bi mën na kànja mën na maaf moom setub kocc bi ku corriger sa bopp na ngeen def ak coono gars yi am ngeen jàmm naka talax-lax réew mi ak dajj bàyyi sonko ji ci wa jaayiran ak wa baati man gars yi ku corriger yaa xam gars yi tey nag dama indi benn débat boo xam ni c'est un peu sérieux dama bëgg ñu waxtaane ko parce que nag Sénégal parfois dañuy nekk ci benn affaire ba mu sotti maanaam parfois dañuy nekk ci benn affaire ba mu sotti maanaam ay affaire de calan commencé am te maa ngi seetlu loo xam ne jamono ji ñu toll buñ ko bayalee mën naa dem ba yàq lu baree bari kon gars yi bala ma sori ci biir débat bi dama leen di tegal benn vidéo parce que nag aussi du samay wax encore une fois du samay wax juste rek pour indi ay leeral waaw kon vidéo bi da ngeen koy seetaan ma ñëwaat. naan le ministre diw derrière Ousmane Sonko. le lion de Sonko le lion de Pastef le lion de la JPS ak nangam perte nañ te Pastef bis bu idéal boobu génnee les sénégalais bi nekkoon seen force téye seen loxo Pastef du dara sans les sénégalais. xoolal du tout sans les sénégalais coow li sénégalais yee porté Pastef sénégalais yee jël seen alal def ci. sénégalais yee génne seen logistique sénégalais yee leen xeexal. bu sénégalais bankoon seen loxo Pastef Macky Sall da koy broyer 24 heures xajul ci kaw état xajul ci kaw benn parti politique ñoom xam nañ ko ñoom ñoo yor tey appareil étatique bi xam nañ ni état xajul ci kaw benn appareil politique du Pastef fa résister ci kanamu Macky Sall de sénégalais yiy résister ci kanamu Macky Sall sénégalais yiy def bouclier boo yi dee 80% bi amuñu carte Pastef booy yi nekk ci tali bi 80% amuñu carte Pastef ñiy joxe levée de fonds 80% bi amuñu parti Pastef wala ñi ci dàq joxe. Pastef rek du tous du dara sénégalais yi la sénégalais yi jël Pastef def ko seen parti porté ko seen xol bés bu sénégalais yi génnee ci Pastef dee te loolu li koy rey bokk na ñu créé seen clan yi. mais jàppoo ne jot na ñu régler problème boobu laata moo gën a. problème boobu moom je pense que le premier ministre ku am fulla ak fayda la moom ku ci dof lu mu remettre la. mu delloo la ci sa ànd. ku fi dof lu ba sax fiy laaf ba bëgg fi naaw da ngay daanu rek. kenn la fi xola kenn ci ñoom tojul fenn la tojul fii Ousmane Sonko la nit ñi gëm de ay ku dof lu ba foog ne yow la nit ñi gëm ba nga génn ci li idéal bi Sonko teg nga xool. Sénégalais yi toppuñu Abass Fall toppuñu Khoureychi Thiam toppuñu El Malick Ndiaye toppuñu ma man toppuñu Dimba Jox ak Pathé Sénégalais yi Ousmane Sonko lañ focus point à la ligne bés bu ñu fi créé ay clan ñooy perte. noonu la demee gars yi ñoo ko déggandoo kàddu yi li tax mu jóg c'est le problème de Abass Fall ak Khoureychi Thiam gars yi. problème mu Abass Fall ak Khoureychi Thiam du ma ne problème la parce que amaana sax gis nga amaana maanaam nit ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaaw ñooñu maanaam les supporters maanaam amaana li nga xam ni moom la ñuy ñoddi sax Abass ak Khoureychi Thiam sax yëguñu ko. encore une fois dañuy dellu di leeral Sénégal sénégalais chers compatriotes encore une fois xëri la setub kocc bi te dëggit di rombi nopp man xawma Abass Fall xawma Khoureychi Thiam. wax dëgg yàlla suñuy mbokki patriote lañ nag ki ñu boole di Seydina Ousmane Sonko ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bañ ñu bedd la ni yàq bu naqadi kon gars yi problème mu Abass Fall ak Khoureychi Thiam comme ni ma leen ko waxee xëy na sax man du ma ko jàppee problème parce que nag amul kenn ci ñoom koo xam ni taxaw nga wax ma dégg amul kenn ci ñoom koo xam ni maanaam diirante nga ak sa morom mbagg may gis vraiment bu ma ci waxee damay doon naafiq mais problème bi mooy Abass Fall ak Khoureychi Thiam nit ñi maanaam supporters yi ñu ngi leen di bëgg a dugal aussi ci kàmb goo xam ni après li muy yàq mooy bari encore une fois ñu bàyyi xel bu baax a baax gis nga Sénégal dañu ko bokk te réew mi nee naa leen ba tàyyi ab neen buñ ko bokkee bu nangu kenn omelette ko dañ koy may nees Abass jàmbaar la Khoureychi jàmbaar la ñoom ñépp lenn moo leen tax a jóg muy sunu projet bii di Pastef waaw ku ci nekk ban tollee ci xëccoo jaayante nga pour Ousmane Sonko am ndam ñun ñiit ku ci nekk ban tollee ci xëccoo jaayante nga pour Ousmane Sonko am ndam
population bi noonu comme niñ leen ko waxee léegi nii projet Pastef projet la boo xam ni projet national la Massamba moomu ko Mademba moomu ko mairie bu Dakar bis bu ñu demee ba tollu ca joŋante ak di ko xëccoo Ousmane Sonko mooy tànn ka ko saf xool ka ko neex ni gaa yi ànd leen ak kii Ousmane Sonko bu ñu demee ba toll ci xëccoo mairie Dakar mooy xool ku ko neex ci askan wi jiital ko ni ànd leen ak kii kon am na loo xam ni bu fekkee sax xëy na nit ñi dañ ko xam te ñun xamuñu ko jotagul nañu bàyyi mu sedd am na ci loo xam ni jotagul am na loo xam ne tamit bu ñu koy fësal maanaam ñun aussi suñu biir day dem ba ñun suñu biir maanaam dañuy jàppalante ay haine parce que ñi ngi seetlu moment bii am na ci ñoo xam ni ñii dañuy ràcc jëmale ci Khoureychi Thiam ñii di xëcc jëmale ci Abass Fall loolu doon loo xam ni man de rafetluwuma ko ñu bàyyi xel entre Abass ak Khoureychi Thiam tamit maanaam ñun sénégalais yi topp ñu Abass nee naa leen ñun man bokk xaw ma Abass xaw ma Khoureychi waaw suñuy mbokki maanaam ci Pastef lañ bokk daal maanaam ay ndaanaan lañ ci biir parti bi loolu moom dañ leen koy nangul ay ndaanaan lañ ci biir parti bi mais nag amul kuñ ciy topp man sama côté amul ku ma ciy topp te yéen sénégalais ku dégg samay wax amul koo ciy topp du Abass du Khoureychi Thiam ñoom ñaar ñun amaguñ kenn kuñ ciy topp bis bu ñu demee nag ba Ousmane Sonko joxoñ ni diw àndalee nag moom barki yow mal xuloo jël basar nga xam ni ku waaye ngeen xam ni lépp dëgg la bis bu ñu demee ba Ousmane Sonko taxaw ne àndalee nag diw kon ngeen dem ba xam ni yéen maanaam Ousmane rek la ñuy topp daal maanaam pour résumer wax ji quoi pour résumer wax ji gars yi Ousmane Sonko ñun la ñuy topp ñu ma Samba topp ñu ma Demba Ousmane Sonko la ñuy topp bis bu ñu demee ci joŋante mairie Dakar Ousmane Sonko ku mu joxoñ ñu ànd ak yow ci lépp dem ba jeex jël mairie ba ci fair play kon gars yi ndànk mettiwul dafa am loo xam ni dafa teel te ay nit ñoo koy def sax amaana sax moom Khoureychi ak Abass yëguñu ko sax amaana yëguñu ko mais parfois da ci am ñoo xamante ne ay supporters lañu encore une fois dañ leen ko wax ñun pro la ñuy topp parfois nag nga def loo xam ne da ngay yaakaar da ngay dimbali doomu aadama fekk da nga koy lor parce que bu ñuy ñoddee fii naan Khoureychi ñii ñodd fii naan Abass Fall te amaana yow da nga cee jublu jàppale Abass wala Khoureychi te xamoo ne yaa ngi leen di yàqal kon gars yi encore une fois diggante Abass Fall ak Khoureychi man de wax dëgg yàlla gisuma ca problème amul li di njaag supporters yi ñooy njaag nee naa leen gars yi muy Jean muy Paul lem leen ba mu ron ngeen toog bis bu Ousmane Sonko joxoñee ak kum ci mën a joxoñ ci ñoom ñaar askan wi ànd ak yow voteel la nga yor Ndakaaru gérer nag fukki pénc ak ñaari ci fair play man lii laa gëm mais féewaloo bi ak kii di ñoddi fii te amaana yéen ñi ñoddi sax kenn ñoddi loowu leen amaana yéen ñi jël benn doomu aadama bëgg koo teg ca kaw maanaam ni moom la te ndeyi mbill ji ci boppam taxawagul ni diw la loolu laa vraiment encore une fois damay laaj ba xam ñun Sonko la ñuy topp wala Sonko moo ñuy topp parce que Sonko taxawagul yëkkati loxoom ni ànd leen ak diw parce que dafa jotagul élection ñëwagul joŋante mairie Dakar bi fukki penc ak ñaari ki ko war a yor le futur maire de Dakar Ousmane Sonko joxoñagu ko kon ngir yàlla ak yonent bi gars yi jàppale leen ñu ngir yàlla ci problème mu Abass Fall ak Baye Khoureychi encore une fois parce que nag yéen a ngi maanaam fowe loo xam ni mën nañu dem ba ci biir mu yàqal leen ñoom ñaar ñëpp bu kenn xëcc kenn di ko teg te Ousmane Sonko tegu ko Ousmane Sonko la ñuy topp encore une fois sama nijaay wax na ko léegi ci vidéo bi képp ku yaakaar ne da ngaa nekk ci réew mi ak loo mën a doon ak ndombal tànk boo mën a yor ci réew mi ak noo mën a mel bala ngaa xam ni gars yi topp ñu la rek
nga woote Sénégal ma ne bala ngaa xam ne gars yi topp ñu la ak ndombal tànk loo mën a yor ci réew mi ak foo mën a toj ak loo mën a def ci réew mi bala ngaa xam gars yi topp ñu la rek nga woote ñun Ousmane Sonko la ñuy topp projet moo ñu boole ak Ousmane Sonko kon Sonko la ñuy topp encore une fois population bi di leen ci bàyyi xel topp ñu ma Samba topp ñu ma Demba Sonko la ñuy topp bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga moom Ousmane Sonko dina taxaw fësal ki nga xamante ni moom la tànn pour mu jiite mairie bu Dakar mais moment bii du man xëri may tànn du keneen ku mel ni man mooy tànn du benn chroniqueur mooy tànn du benn doomu aadama boo xam ne da nga yëngatu ci wax wala boo waxee nit ñi dégg la ngay bëgg di promouvoir benn doomu aadama bi te yow ki ngay promouvoir ki war a tax nga promouvoir ko moom promouvoir agu ko kon maanaam kaña kenn du ko jiitu ci paxam dañuy bàyyi ba Ousmane Sonko tànn ki muy tànn ñun ñëpp ñu jóg ànd dajjeeku jàppale ko à 100% ci wa zaahiran ak wa baatiman dama ne gars yi on s'est beaucoup battu pour un projet amul xawma partisan Pastef amul partisan bërëb nangam sunu parti bi ku ko bëgg a saboter dañ lay day de wax dëgg yàlla nag raay-raayal bi bari na explication yi bari na te ñi ngay waxal daa mën duñ la dégg képp ku yaakaar ni dañ laa topp ñu la bépp doomu aadama boo xam ni politique chaîne loo mën a doon ci réew mi bul yaakaar ni nit ñi yow la ñuy topp ñun topp ñu kenn bàyyi Sonko la ñuy topp lu mu wax loolu la lu mu waxul jeex na amuñu ci soxla nit nag dinay bëgg a jàppale nit ki fekk mi ngi koy yàqal te xamul ne mi ngi koy yàqal topp ñu bàyyi Khoureysi topp ñu bàyyi Abbas bàyyi Sonko la ñuy topp bis bu ñu demee nag ba bàyyi Sonko ni wuro wa dem na këng waxe mag dem na dañ tàll gaa yi xam ni kon faaw jël la am incha allahu rabbi bu boobaa képp ku Ousmane Sonko joxoñ barke yow mal xuloo jël basar dinañ la wooy wane la barke yow mal xiyaam képp ku Ousmane Sonko joxoñ nañ ci waslu àq campagne bu mucc ay waaw lépp lu ci war comme ni ñu porté combat Pastef projet bi noonu lañ koy noonu lañ ciy wasloo àq parce que ñun kenn moo tax ñuy rey suñu bopp nii di dajji di bëgg a sonal nit ñi bis bu ne ak wax bis bu ne vidéo kenn na ko waral bàyyi Sonko ku mu àndal yow la ñu àndal ku mu àndalul nag wax dëgg yàlla jàppal ni da ngay xaar incha allahu rabbi kon du bàyyi Khoureysi du bàyyi Abbas bàyyi Sonko la ñuy topp point amul virgule. gars yi bu ñu jugee ci loolu dañuy dem seeti su Kunkandé bàyyi Kunkandé wax dëgg yàlla mënoon naa sax bañ a wax ci mooma mais maanaam dafa génn maanaam Kunkandé encore une fois yow booy def say ay xar géej ak say lendemain tam xarit da ngaa war a tippi géej maanaam boo fi bëggee doon ab yonent wala ab xutbu maanaam da nga ci maanaam boo gisee ma wax ci nii parce que da nga ci tudd Baye Sonko nga ne yow yaay sëriñu Ousmane Sonko waaw looloo ma booleeg vidéo bi de yow yaay sëriñu Ousmane Sonko dégg naa la say biir yi wax nga ni da nga fee waroon a xar géej gi police jàpp la bañ nga xar géej non Sénégal du réew léegi gars yi seetaan leen Kunkandé ma ñëwaat wax tuuti rek parce que Kunkandé vraiment Kunkandé sa yii nga nekk doo ci jóg nag maanaam sa yii nga nekk bàyyi kung doo ci jóg sa sikkin bi ngay mel ni Buda Kunkandé yaa nga mel ni les pharaons barki alxuraan Kunkandé xaw ma tubaab nga xaw ma puune nga xaw ma nit ku ñuul nga non ba tey loolu man dese na maa leer man ban xeet nga jaaxal na ma kon nag sénégalais xonq na waaye du lool de gars yi seetaan leen Kunkandé mi daa mi ngi laal daw mi waaw Kunkandé mi bu diwul na ma jaaxal Kunkandé yaa ngi diw nag ne ko ci Kunkandé téye blanc de gars yi seetaan leen Kunkandé interdire ko nag 2022 23 24 gars yi Kunkandé ko ma Buda ma ne ko ci les pharaons Kunkandé de topp sikkimam la def topp sikkinam la def laalaat teen bi laal mbaxane yii de Kunkandé xanaa danga koo commandé yàlla Kunkandé ngay dem géej nee na géej la jëm da koy xari Kunkandé day xari géej te li ma gën a métti mooy bi mu ñëwee ba dara desul xar géej gi
maanaam bi Kounkandé ñëwee ba wàcc ci géej gi ba dara su dul xaj ko xar ko dani damaa bëgg a def benn point de presse Kounkandé mi barke alxuraan ko muy yàpp laa xamul bi mu demee ba dara desul xar géej gi dafa taxaw ni damaa bëgg a def déclaration parce que fii laa di woon damay xar géej gi kii Baye Antoine Diome jàpp ma tëj ma ci kaso bi non Kounkandé nag vraiment yàpp na nit ñi gars yi déglu leen loolu point boobu ma ñëwaat. mercredi le 18 août 2021 avec les autorités rancunières monsieur Antoine Félix Diome moo ma arrêté woon fi boobu yaa ngi dégg waaye alhamdulilah rabbil alamin yàlla dooleel nañu jox ñu kattan ba ñoom gouvernement rancunier bi newtuñ gouvernement bi toog nii nag suma mbokk la mooy Ousmane Sonko man maay sëriñam xam nga problème bi mooy Kounkandé man sérieusement Kounkandé yow mënoo jàpp date 2021 pare woon pour xar géej gi 2021 yàlla def Kounkandé mujjul antu xëy na nga ni woon da nga am ay dog-dog ak Baye Antoine moo la boole gars yi ñu jàpp la tey nga am occasion Kounkandé tey nga am occasion dox ba ci tefes gi di joxewaat date boobu pour sénégalais yi mënuñu koo xaar yow la fait que démb Kounkandé dem nga ba géej gi da ngaa man defal mais da nga ñu joxaat date Kounkandé bu ñu fontoo waay yow it tamit Kounkandé yow bu ñu fontoo bës nga bëgg wala da ngaa gëj a xew da ngaa xew woon nag da ngaa xew woon de da ngaa xew woon Kounkandé bu fekkee bës nga bëgg mais nag bës la quoi yow lii bës nga ci wut parce que yow 2021 mënoo taxaw fii nii bu subaa lan demee tam xarit damay xar géej yàlla def loolu antuwul nga ni dañ laa woo ñaan la ba imam Makhtar Gueye Jamra woo la ñaan la ak yenn kilifa yi ba ci yàgg nga ni Antoine Diome moo ma tëj moo tax xaruma géej tey nga ñëw am occasion bisu tam xarit nga am occasion bisu tam xarit dox ba ci tefes gi di ñu joxaat date pour xar géej Kounkandé jéggal nañ la ko maanaam géej gi nga war a xar bàyyi ko jéggal nañ la ko ci fair play jërëjëf Baye Kounkandé tu es compétent boroom xam-xam nga wax dëgg yàlla am ngay maqaam am ngay kiraama jéggal nañ la maanaam xarum géej yow fi mu ne dajjil beneen paquet parce que moment bi ñu toll dañoo concentré wu lool ci politique te doo ñu déconcentré leer na dañoo concentré wu ci projet bi di contrôler li nga xam ni moo di projet bi manipulation bi nga ñu bëgg a manipuler bëgg ñoo génne maanaam mënul nekk parce que ñun xam nañ jeetu see rubi temps rubi ndaj temps lépp ay xeeti temps la xam nga li may wax waaw kon ñu ngi lay jéggal xarum géej mi wa ila liqa Baye Kounkandé jaajëf kontaan ci yow wax dëgg yàlla jërëjëf kontaan nañ ci yow bàyyi ko xarum jéggal nañ la ko yàlla xam na ni baal nañ la ko jéggal nañ la lépp sénégalais yi neen ñoom ñëpp d'accord nañ ni tu es compétent mën ngaa xar géej gi ci ay secondes comme yàlla def na da nga koo annoncé woon ñu jàpp la tëj la mujj mu fommi tey lan demee tam xarit démb nga jour tam xarit ci guddi nga am temps dox dem ba géej xaroo géej dina joxaat date wax dëgg yàlla jéggal nañ la ko kàddu yi ma lay wax ni kàddu yi son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ma xëri ma ne ko neel Kounkandé il est compétent c'est lui le meilleur nee ko jéggal nañ ko xarum géej gi ci fair play dëgg yàlla